mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bismillahi rahmani rahim barka borom Tuuba ma fas yéene fee way Sëriñ Saalihu di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu ma fas yéene fee way Sëriñ Saalihu di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu ci barkeb ku baax ki ci lay tàmbule fi man say ko jaajëf Sëriñ Saalihu borom tooli Khelcom mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu borom tooli Khelcom mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax te am yërmande yërëm jaam ñi jaajëf Sëriñ Saalihu lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu amoon kersa loolit ci jaam ñépp cey boroom xay ga jaajëf Sëriñ Saalihu durus loolu xeebe dafay dimbule ku baax lool la jaajëf Sëriñ Saalihu durus loolu xeebe dafay dimbule ku baax lool la jaajëf Sëriñ Saalihu yërëm jaam ñi daaleen tinul nattu yeek balaa yépp jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu kile woote Khelcom ngiruk tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Sëriñ Saalihu kile woote Khelcom ngiruk tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Sëriñ Saalihu kile woote Khelcom ngiruk tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Sëriñ Saalihu te joxu leen ma ndaw ñi la wax ngir ma def ci ñoom loola jaajëf Sëriñ Saalihu te loolaay la Seex Bamba daa def ca mag ñanañ sant jaajëf Sëriñ Saalihu kili suub nu bañ suubu ñun ndaw ñi aw ci yoon woowa jaajëf Sëriñ Saalihu li lee tax nu mel nii nu mel nag ci moom ci ak bëgg jaajëf Sëriñ Saalihu li lee tax nu mel nii nu mel nag ci moom ci ak bëgg jaajëf Sëriñ Saalihu dunduk mag ñamoo del si waatal ko fi ci nun ndaw ñi jaajëf Sëriñ Saalihu nu santaat ki sancoon fi daaray njurul cëral nañ ñu jaajëf Sëriñ Saalihu ñu santaat ki sancoon fi daaray njurul cëral nañ fi jaajëf Sëriñ Saalihu borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Sëriñ Saalihu borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Sëriñ Saalihu borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Sëriñ Saalihu nde léppam ku baax kee ci moom rek la yam musul mooy ko jaajëf Sëriñ Saalihu
de léppam ku baax kee ci moom rekk la yam musul mooy ko jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw bëgg Seex Bamba ci te nam mel ca jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Bamba yal nay sa xooful ngërëm yamuy yokku jaajëf Sëriñ Saaliw borom tooli xel ko mu yal nan defal xelak ko mu jaajëf Sëriñ Saaliw borom tooli xel ko mu yal nan defal xelak ko mu jaajëf Sëriñ Saaliw sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saaliw sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saaliw sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saaliw rom tooli xel ko mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saaliw rom tooli xel ko mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saaliw rom tooli xel ko mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saaliw rom tooli xel ko mu moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw baax te am yërmande yërëm jam ñi jaajëf Sëriñ Saaliw lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saaliw Jaajëf
jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yooyoo jaajëf yaa fi def lu dan jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yooyoo jaajëf yaa fi def lu dan jaajëf moo waral ñu naan jaajëf Serigne Saliou jaajëf jaajëf Serigne Saliou jaajëf mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.